ay cat bu bari tamit da koy faral di def. waaw cat bu bari tamit day faral di def ndaxte cat bu la jàppee dëgg day faral di diisal sa yaram di la defal ay métit bu tey lii métti la bu mën na laa subaa. rey sax. waaw cat xam nga cat moom comme li ñu mag ñi di wax naan cat bu rayul semm la kon maanaam cat dafa nekk li nga xam ne dafa sew waaye tamit am nañ ci yi nga xamante ni suñu borom dogal na daal feeg yaa ngi koy jëfandikoo suñu borom dina la musal ci yu mel noonu kon li ñuy wax rek maanaam farlu kifaaya lay doon dina la dàq lor dina la xëccal njariñ. waaw. macha allah kon problème bi daal mooy ñàkk ñëw fii. waaw ñàkk ñëw ci kàttanu yàlla daal kon man li may wax saa su ne rek li nga xam ne samay kàddu miin nañ ko képp ku nga xam ne daal nar na ñëw fii te say soxla narul faju si man daal man yàlla buñ jëflante macha allah man daal saa su ne laay ñaan suñu borom moo tax damay jàpp ne képp ku fi yoro damay jàpp ne sa soxla moom day faju te dama ci am yaqin gu wér waaye képp nga xam ne daal sa soxla narul faju man daal yàlla bu ma yàlla boole ak yow. macha allah waaw waaw. ci am na solo mu ngi noonu dégg ngeen fajkatu aajo bu mag bi Aba Darou Khan kilifa gu mag gi waaye kilifa dafa am ay kaddu yi nga xamante ne buñ fi mujjee waxoon nga ma ko bu si njëkkee mooy Mame Ndiaye Savon beneen bi mooy dama bëgg ñu waxtaan si actualité fii réew mi toll mu mel ni seytaane dafa jaxasoo sunu réew mi guddi yi Mame Ndiaye Savon ay problème am amoon na waaye waxoon nga ma ne ma problème yi dina gën a aggravé. waaw xam nga am na bi fi mujjee doon waxtaan ci jamono jooju affaire am yooyu mu demee noonu ci coowam boobu boo xoolee am na yuñ si waxtaane woon ba wax la sax ne la maanaam dina am coow li nga xam ne dina judduwaat ci encourage am waaw xam nga comme li may wax rek maanaam ñun moom suñu borom dafa dogal ñun li ñu gis rek waaw la ñuy wax te it comme dañoo bokk si dëkk bi te it dañuy nekk ki nga xam ne tamit dañuy génn ci écran kon ñëpp niñ koy génnee kon bu dara amee buñ ñëwee laaj am nañ ci sañ-sañu wax kon ñëpp niñ ciy waxee waaye du tax dépassé kenn duñu wax kenn lu ñaaw te duñu wax kenn lu nga xamante ni luy tax nit yab la wala nit yab ñu kon te yooyu yëpp dañ koy sàmm ndaxte tamit ñun ay doomu góor lañ te waaw te ay porte de voix dañuy wax ñuy déglu am nañu même bu nit mi ngi bàyyi xel kon tamit lépp lu ñuy wax rek war nañ ko di sàmm suñu diggante ak jëmu ji diggante ak suñu borom ndaxte bi fi ñëwee xool ko waaye ñu gisoon ne tamit problème dina amaat ci côté encouragé ba ma wax la am na sarax yi ñuy def bakar ne la am na yi nga xamante ci bërëbam lañ ko def yoo xamante waaw bërëbu liggéeykaayam boo xoolee loolu waxoon naa la ko fi sax maanaam loolu moom des fois muy mel ni sax ko tey li muy def du tey kon nag loolu moom man am na yu ma si waxoon te amoon na yi nga xam ne waxoon nañ kenn du forcer kenn naan ko lii laa lay defal wala laa lay defal xëy na mën na ko dégg keneen ak keneen mën na ko dégg te bu yàlla dogalee moom nit mënoo koo gën a xam boppam waaw nit bu toogee moom dina xam ba xam kii li muy wax si man dëgg la wala du dëgg wala man mii est-ce que man la diw nga xam ne ni daan naa à 100% ci côté xel yëg-yëg yow di nga xam sa bopp yow di nga xam ne kat di nga noonu di nga toll foo ne jëfit yi nga xamante ni yow sa jëmmi bopp da ngay xam ne ñi au fond du yow maanaam loolu nag boo ko yëgee nag bu fekkee nag suñu borom dal na la nga boole ki nga xamante ni am na ci boo xam ne mën na la dimbali si loolu waaw boo jokkalanteeg moom mu dimbali si loolu te moom vidéo bi def na ay escalier moom lu nit wax si moom moom gis na ko te waaw mooy li may wax parce que xam nga fu ne nii da moom ay suivre internet bi TikTok bi ñëpp kon tamit lépp lu waay di wax rek ku ne di ko dégg waaye te li may wax moom xam naa ni lu wér na wér ne am na lu ne si moom li nga xamante loolu dafa war a denc moom waaw loolu moom mi ngi ci moom dafa war a denc moom yàlla sunu borom teggil bu dee lu koy indil ay jafe-jafe la bu dee lu koy yàq wala lu koy yàqal ay nitam yàlla na ko moom teggil tamit ay doomu aadama lañ te ku ci ne def naa tamit ay jullit te ñaan yàlla képp ku ci ne nga yéene ko jàmm yéene ko tawféex bi nga xam ne moom nga yéene sa bopp sa njaboot kon tamit dañ koy ñaanal bu dee lu mën doon yàlla na ko suñu borom teggil réew mi coow li bëri na lool rawatina coowal borom ñaari tur yi waaw xam nga moor mooy li ma doon doomu aadama dafa am te it maanaam fii laa bokk wala sant diw laa sant suñu borom xamul loolu ndax kii
kon li ñuy wax sunu borom dafa bind lu baax waaye dafa bind lu bon waaye dañ ñoo daganal lii xamal ñu lii waaw moo ñu wutaleeg mala yi muy xel bi nga xam ne moo di xalaat mor sunu borom ñu doomu aadama rek doomu aadama kese dalaa bind jox la ay cër sunu borom dalaa bind jox la ay bët sunu borom dalaa bind jox la xel ne la del xalaat lii balaa ngaa def na xalaat bu dee lu ma la teel la nga bàyyi am na maanaam leneen ci toog maanaam yow yaay am sunu bëgg si ba nga def la si wala ji alal mor ji alal ngi yàq bi àdduna bi sax mënul am jàmm ba ci génn yëpp mooy nit ki yow sa jëm bopp war nga am ngor goo xamante ni naka sul la dugal si yi nga xamante ni parce que am na ñi nga xam ne buñ lay piège la ñuy ñu ay di la may xëy dem bi nga xamante ni da nga ci doo ci génn ndax lan li la woon mi alal waaw ana ngor kon ana ngor mor ngor moo tax nit lépp lay def war ngaa jiital ngor dignité ndaxte nit burul dara am na loo gëm muy chrétien bi muy musulman bi ku ci da nga am li nga xam ne diine la bi nga xamante ni am na luñ la permettre am na luñ la permettre kon loolu yow war ngaa sàmm sa diggante ak sa borom ak sa diggante ak say morom ba nga fexe ba yooyu bul nangu kenn ku la si dugal nit bu la ciy wax wi ñàkk fere sax war nga taxaw nga jàmbaar la moom xam ne kooku noonu la kon tamit képp nga xam ne dugg na ci tayef ah nga xam ne mbon moo ko si dugal nga xam ne dugal na ko ci lu nga xamante ne dakaa xamul dem ci biir xam ko te génn si kon kooku tamit mbonom moo ko si dugal kon tamit lépp lu nit tayef la lu nit def am doon man dama jàpp ne tayef la parce que suñu borom daa jox xel la moo ñu wutelee mala yi amuñu xel mala romb ci mbedd bi muy tuur mbedd bi wala ñenn ñi nga xamante ni mu ngi dal ñenn ñi am na si yoo xamante ni man moo laa ko jàpp ndaxte mor yow mi magum jëm la man mi magum jëm la am na li nga xam ne yow su ma la si bëggoon dugal bu la neexul doo si dugal dëgg la wala tey boo kanam bu nga xamante ni war a mën a tax ma yàpp la di la dugal si yenn yi mor nit la boo ma jàkk ma ne la jàkk dina am wax wala yow dina am yi nga xam ne yow doo ko sañ jàkkaaroo man di wax kon dafa am li nga xamante ni li sëñ Abdoulaye doon wax rek mu maanaam buy dox maanaam ngay day nga xam ne it dox ni murit la yow nga waaye di def tayef dong la sa tayef kase la tey su bakkan dong nga toog macha allah mu ngi noonu am na solo léegi tey exemple en tant que kilifa Aba Darou Khan wax nga ko tayef bi conseil ngay jox jeunes yi waaw conseil bi leen di jox mooy li Cheikh Ibra waxoon rek maanaam dañoo toll si jamonoy roy romb maanaam roy romb mooy lépp loo gis mu doy la dugg si waaye lépp loo gis lu nga xamante ni mi ngi jeex jaaxal sa xel bi ak sa xol bi maanaam génn si mooy tey nit ki li may wax alal bu mu tax nga jaay sa ngor alal bu mu tax ngay ñàkk fayda si kanamu kenn alal bu mu tax ngay wax lu dul dëgg alal bu mu tax ngay topp si ginnaaw kenn alal bu mu tax ngay jàppee nit wala ni jàppee nit koo xam ne teg ko fu nga xamante ni place suñu borom wala ngir tey la ngay am ci moom wala ngir tey lay ruus si moom di ñëw ci yow kon loolu lépp alal moo ko wund te li si jiitu nag mooy maanaam nit da ngay am ngor nit da ngay am dignité nit da ngay fexe sàmm sa bopp seet sa diggante sa borom seet sa diggante ak say morom ba nga xamante ni ëllëg boo jàkkaarloog suñu borom waaw di nga mën a sigi xool macha allah waaye tey mor alal moo yàq dëkk yëpp alal la ndaxte alal moo tax tey mor jotee boole kenn jël woole nekk nangam ak nangam boole tàllaay fam yàq lu ne bëri na lu si bëri alal ndaxte ñaata yoon ngay gis nga jékki-jékki problème ba dem ba réglé wu nga gis kenn ku génn ne ah man de diw damaa fayoon moom ma waxoon nangam kon xam nga kon yooyu te yow loolu léegi dafa bëri si dëkk bi
dafa bari si dëkk maanaam ñam jeex gàcce des. moom laa lay wax dafa bari si dëkk bi nit a ngi def lu bari li nga xam ne wallahi alal kese ko waral dëgg la alal dung kon nag war nañu moytu yooyu daal macha allah. waaw ayca mu ngi noonu war nañ moytu yenn yi nga xamante ni da lay dugal si yenn yi ndax bu yenn yi amul woon kenn du dugg si yenn yi kon yenn yi nañ ko génnee suñu bopp yi macha allah alalu àdduna nag jël ko yombul boo ko bëggee jël ko jël jalaaloo jël la ñu jaaxaanal la jalal la wàkk sa dal jaxatee la boo amul sens dëgg xam na mooy doon sa yàlla nañu si yàlla musal macha allah mu ngi noonu waaye ku ne xam na ni fi may ñëwaatee rek mooy tey la 4 avril le 5 avril Albourakh Events war a ñëw ci arène nationale combat royal Sa Thiès jëli li nga xamante ni moom yoroon perte ko ci Bombardier Eumeu Sène récupéré ko ci ki nga xamante ni mooy Bombardier Modou Lo